ngi ci biir émission talent caché tay ñu ñu won ñaari tali ngay reportal ñaari tali nek artiste compositeur la ta lool ñu bayila ak ñu nuyo internet yi lay sétane ci sen site salamak.com. Assalamu alaykum di nuyu ñëpp ñi nga xamne tay ñi ngi sama ginnaw ñi nga xamne tay ñi ngi sama staff ñi nga xamne tay ño nek sama ginnaw dama jappalé ci lepp ci bép anam bi nga xamne tay dama ci dugg ci lepp lu may dugg suba ngone gudeek beuk ñom ñi ngi ci di len jox new special à eux quoi man nak c'est Milo Pro yaakarna Kaolack amatul foy dugg fenn foy taxaw di laccé Milo Pro te duñ ñako won jusqu'à présent ma ngi def samay œuvre ma ngi def samay bagage ma ngi def samay liggéey ma ngi def samay job et que tout récemment rek yagul dara ci lañ ma invité temps yi ci ben plateforme amna bu ngeen ko suivre di ngeen ko gis et voilà tay ñu mënon xam ci Milo Pro projet yi fu tollu ak kan moy Milo Pro pour ñi ngeen xam ni peut-être xamuñu wala déggunu wala mësuñu gis Milo Pro ñu xam ko tay lan nga leen mëna wax. Waaw, Milo Pro nak ben jeune talent la bo xamantene yag na nak di repetal quoi depuis 2009 ba tay ma ngi ci game bi fu nek door na fa concert fu nek dem na fa fu nek dugg na fa et que dama don def tamit chaque année ma tek sama concert bu mag fi ci ñaar tali chaque année dama don door concert bo xamantene annuel la won bo gisé liko arrêté won moy du fait que dama arrêté won ben moment dem defi formation infographe parce que d'après tout c'est le boulot tu comprends fo nga am job bi ba paré pour mëna régler say business bop lepp li nga bëgg li passion la quoi mais bala nga koy def faaw nga am lu nekk ci poche pour nga mëna gérer li ci dess d'ailleurs si la démone defi ben formation infographie xamna après standby bima jot am sax mu xawma tardé lool lool c'était presque 1 an 7 mois la ko def mais bama paré job na town quelques temps après bay fi quoi bima paré standby bobu 1 an yoy nak amono problème jugé won sama carrière bobu bindato defato dara bobu ma ngi bind mais job bi la gënon fratal ak jang bi ma ngi don bëré di denc motax bama paré até def comeback gaay dañ koy yek parce que dama ñew ak ay track ba paré di tourner ay clip bu ci melni moy FBI bu mo mujjé génné ton go clip temps il est passé Kaolack la ko tourner bobu moy FBI bo ngi ko déggé moy Forbes innovation wow ci anglais bi quoi wow manam rafi pour manam pour ñew changer benen gis bu bess andi benen anam bu bokut ak bi amone mais tactiquement est-ce que yépp mu ngi won ci biir lyrics yi gaay nan lañ ko trouvé bi ngi ko dugalé ci internet té télé ak radio wow carrément parce que sama dernier son bi mo mujjé génné mo nek Jelina la bam génné gaay cons nañ ko et que déglu nañ ko mais musuma am manam appréciation bobu nonou comme ça du fait que gaay niñ ma woy dima apprécier du fait que lyrics bi gëna dis parce que ma ngi don tok ak xel mu dal di jang en même temps di bindale bima ñëwaaté lyrics bi gaay sentir na né gëna dis parce que gaay amna ño xamne duñ la fenn te wax nañ ak man da xamna carrément fiñ tek liñ don wax ak man ñima ko wax amul kenn ko xamanteni daf ma ci jey wala mu moy wax luma neex wala muy and ak man du fait que parce que Milo Star dañuy and ak mom pour rien que pour Star bum don rek waaw ñoon dañ may wax deug te bama ñewé ak samay lyrics yu bess voilà gobena fofu nonu ay paroles yo xamanteni peut-être tay fierna ci quoi d'après ça a été facile bi nga défé sun bay ak 3 mois ak formation bi nga ñëwaat en force est-ce que people bi ci comeback bi nagoon nañ ci techniquement li nga andi ak li nga def ça a été pas facile nak parce que amna yu bari yo xamantene da doon manquer quoi parce que ñewna fekk na concert yu bari jallna actualité yu bari jallna nu wa ay nouveauté yu bari jallna fi ci Kaolack bo fekk na ne man maangi jobi lene maangi gobe ji lenen yomul won bama ñewé pour intégrer wat parce que bo ñewé sax bo dama ñew ak FBI xam nga Milo Pro la ma gaay yeb xamé won bima ñew dama ñewat ak FBI
bima ñëwaté ak FBI nak pour gaay yi gobé won FBI bi moy metti tu comprends pour ñu jël FBI bi mo doon metti di nga né FBI gaay yi taxaw duñ xam kan la tank yéguma duñ mëna xam kan la da doon metti trop de changement nem bi amon na ci inconvénient parce que gaay tay da nga doon wax FBI ñu taxaw di xol ñuy poser la dañuy jégg rek gis milo ci kaw sen bi après bu milo défé taxawé nak dinañ xamné carrément ki la won ak amna lo xamantene dafa gênant moy di fait que gaay doon la gis game nga jégg def standby jégg rek ñew ci par sen kanam day melni da nga télé won jégg rek ñëwaat ak tollu way game bi taw la est-ce que c'est facile ak changement de nem bi légui ñu bari dootu wax ci milo légui FBI lañuy wax est-ce que lolu non yang ci gis sa bop waaw manam milo bi moy continuer milo bi gaay yeup milo pro moy continuer jusqu'à présent moy continuer ba tay ji no d'artiste bi ba tay milo pro la mais sama tour groupe moy FBI parce que tay man si yo infographe je tourne des clips je monte des vidéos en même temps c'est damay yeungu ci image tu comprends te lolou sama benen job secondaire la tu vois sama groupe nak dama ko manam dama ko dajale yeup mel ni lolou yobul quoi en tant que artiste nga bonne ko ñaari job est ce que c'est facile parce que dou artiste yu bari kaw la dañuy gis rap bi dañuy nek des fois sax dañuy dem di abandonner étude est ce que c'est facile yow ni nga réaliser projet yow nek infographe nek aussi technicien dimanche ak réalisateur de clip ak yow est ce que yobul na non c'était pas facile jusqu'à présent batay sax yombul jusqu'à présent yombul batay du fait que manam dama téla gëm sama bop dama téla gëm né manam bép musicien bu nek tay ci ak fu mën ti nek muy Kolda Tamba ndar fu mën ti nek musicien manam bép musicien dafa wara am d'abord hein son personnage d'abord tu dois travailler d'abord avoir manam ce que tu veux déjà li nga am li nga bëgg sa bop ba paré yaangi deg bo paré nga jëm investir ci dara pour mëna xalaat ëlëk né am nga doom bo xamantene ya ko wara yor am nga doom bo xamantene ya ko wara yobbu école am nga jabar bo wara fajj am nga facture courant bo wara fay am nga kër go wara tabax donc il faut que man lima gëm man sama bop moy que man ma am d'abord lima bëgg ba paré avant may focaliser wu carrément ci ben milieu bo xamantene daf lay lèr né que passion la rek nga def ko nit ñi dinañ la déglu tu comprends nga ñak ko def nit ñi dinañ la xaar bo génné ñi déglu la légui ñak single nga jëfë génné wala amna album boy waaj wala amna mixtape boy waaj waaw man nak presque amna ay limu am ci ay single bari na nak mais pour te dire vrai avant may dem ci limu lon expliquer non dama don génné ay single rek mo don tok bam neex ma rek ma bind ben texte bo xamantene dalay leer na yow boko deglo do ci am dara lo xamantene tay ding ko ci gobé c'est juste que da ngay guéné li parce que fosco ya nga ñew parce que gaay ñi ngi guéné yow guéné wo waaw da ngay dem amna nak instant yi ni lumay waaj ni amna d'ici peu de temps rek d'ici ci biir wër bi ni di ngeen ko ci gis waaw amna yu may waaj ndax instant yi ni may wax ak yow man ci tournage clip te clip bi may tourner instant ni ben nek ci kaw lak waaw ben nek ci kaw yi Touba Koutalé yi Ildi Salum moy lool waaw pour découvrir yenen affaire yo xamantene mo publicité ak Zal best rapper des fois fu le gis tu à côté de Zal wala Zal est à côté de vous lan moy sen complicité yenn ñaar amna sax ben sound bo len jotta partager nan ngeen ko travailler aussi bam yom Zal best rapper waaw mom sama real nigga la duma wax sax sama réel nég la sama ami d'enfance la parce que bi muy métti ñoo doon ànd di xoslu bi muy gën a métti ñoo doon ànd di xoslu man moom Max Pro ñoo bokkoon benn groupe Max Pro Boy KL mooy bi ngay dégg Zal Best Rap ak Milo Pro ñu tuddee woon groupe bi B2K tu comprends ci lañ génne woon suñu sound boobu noonu amoon Lollipop bi moo nekk bi B2K ngi blow boobu noonu tam doon lëmbe Kaolack bien vrai que amulone lyrics mais batay sax mi amul lyrics mais batay mi ngi def lim wara def parce que nit ko deglu batay dina ne ah Milo ngi ni Zal nangam ak nangam Zal Best Rap sama real nigga la biñ nekké di xoss ñoo doon and
ba bamuy neex tay peut-être ku ci nekk magay bi ma la wax koy lima la doon expliquer rek tay kii dina jaar nii dem uti xaalis kii jaar ne dem uti xaalis yaa ngi dégg après carrière solo bi day yomb foofu mu am parce que man bu ma nekkee Dakar moom mu nekk Kaolack duñ xaarante tu comprends moom dina génne essence man dinaa génne sama essence mais FBI bi disponible FBI bi FBI bi disponible na clip bi waaw clip FBI bi disponible na essence yi ok disponible na waaw non pour émission bi disponible na parce que suba la war a génn waaw tu comprends waaw Zal moom jusqu'à présent sax ba léegi nii sànq waaw ba léegi nii sax sànq ñi ngi déggante maanaam loolu lu yàgg la woon mooy depuis 2009 ma lay wax ñoo doon ànd di dugg fu nekk di dem ay concert di ñëw ay 2h du matin duñ fekk ci luwaañ bi luñ lekk lu ne lañ daan daj dañ daan dox fii ba gouvernance pour uti lu ñu pour rien que pour dem rek te boo demee parfois doo dóor léegi loolu jeex na parce que da ngay toog sa gàlle il suffit que nga dégg concert rek da nga ciy dégg sa tour sax parfois avant ñu lay avisé waaw parce que job mooy fay loolu mooy wax ji léegi da ngay am concert comme concert yi ngay dégg Kaolack mu nekk ku fi mënti ñëw muy beneen leader benn artiste bu fi mënti ñëw concert bu fi mënti am tey da ngay toog dèjà ki ko organisé moo la ñu ko ndax pare nga ñu ne ko waaw pare naa wala déedéet non non mënuma joué. Underground Kaolack bi ñu ngi ko gisee gis nañ fi aussi benn crew yu tëgg ay concert buy faral di tëgg ay concert muy underground Kaolack gis nañ ñu ne aussi yaa ngi ci doon présenté ren gis ñu la wala at yii passé gis ñu la wala yaa ngi ciy dembu léegi ak underground Kaolack waaye di nii waale sama ñaari grand yi nga xam ne ñoo ko gérer muy Jimane Commando Baye waaw ñoom wala bay oo yenn rappeurs yi si underground à l' honneur bi maanaam peut être fi ñu focalisé wu ñoom ñoo ko xam underground à l' honneur maanaam man bu ma ci dem léegi jamono ji di ci presté jamono jii nii ah il faut nga jox ma xaalis waaw parce que samay business jamono jii ah sama temps maanaam ci wàllum aar bi amatul fenn fu ma koy yàqee te doo ma jox money. Tu comprends amatul fenn fu may yàqee sama temps ci arbitre doo ma jox parce que gis nga boo demee ci AKA wala nga dem ci SAMU wala nga dem ci Grand Bouna da ngay fay xaalis pour ñu mën la dugal dugalal sa instrumental pour nga doog a mën a commencé donc man gëw ma maanaam yow ñu jox la money pour nga war ko séddale yenn artistes yi comprendre nga non bugoo leen ko jox quoi du ma sori nag parce que yaakaar naa Kaolack gars yi comprendre nañ ñu demee tu comprends waaw maa ngi avant tout maa ngi jox part maanaam ci benn boy boo xamante ne tey nouveau talent la fii nii muy waaw mu ñaata yi parce que waaw si man maanaam mën naa wax man si man la maanaam commencé di génne yenn si yenn business yi parce que man képp ku ko xam fii ci man nga ko xamee tu comprends muy artiste boo xamante ne talent bi du li ñuy wax bëbb tu comprends fi muy bàyyeekoo yaa ngi dégg du fay jeex te fi muy jëm tamit du fay fees moom talent am noonu la mel muy Imdek Skilo tu comprends c' est un jeune artiste boo xamante ne tey bopp bi leneen a ci quoi am na talent carrément moom man ak moom ñoo bokk ci FBI bi tu comprends man ak moom fépp foo ma gis jamono ji da nga koy gis tu comprends mais dafa nag am ay business am yoo xamante ne mi ngi koy gérer si suuf parce que artiste bu nekk ak say secret ak say qualité nga am mi ngi koy gérer si suuf pour maanaam di jàll ci leneen moo tax temps yi suñu timing moo bokkul waaw moom bu awee nii man damay aw na li yeah maa di leen ziar rek di leen bége ba pare di leen sant parce que boo demee tey bañ lay tiim sa caméra bañ lay tiimalee caméra maanaam ki lay tiimale caméra pour wan la aduna kooku munoo ko fay
te mëno manam mëno ko défaral lu ëpp mom lool mu lay défaral parce que tay artiste yi bari nañ fi trop pourquoi man quoi instant bi ni ak heure bi di yaq kon donc lool mënuma len ko fay di ñaax ñi nga xamne tay ñi ngi tok diko suivre tamit buñ gisé chaîne bi ñu mëna abonné yaangi dégg def de ki bi partager.